seen cabinet Touba Tawfekh Santé moo leen indil produit bu soxal góor ci néegu sëy waaw moom Touba Tawfekh Santé moo leen indil garab bu baax ci góor di ko jàppale si néegu sëyam di ko dolli kattan comme ni mu waree ani ñu doon waxtaan ak seeni jabar ba fajar ndax ñàkk mën dara mbokk yi loolu jeex na fi gam kattan rek guddi gi dina neex rax ci dolli yow mi nga xam ne dangaa manqué maniw jëlal garab bi nga xam te ne mooy gam kattan ndax day defar sa maniw ba mu baax a baax dolli ci la garab bii di gam kattan dafa baax ci hémorroïde ndax da koy traité ba mu set wecc ak Touba Tawfekh Santé sëy bu neex te dëgër moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati sëñ bi duñ dem te duñ laajte benn phénomène boo xam ne mu ngi lëmb réew mi coow la loo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ko woon xel te dañ ko gis muy dañu gis ay góor yoo xam ne benn xuur lañ am ak ñoo xam ne amuñu ko ndax loolu lu mën a nekk la ak lan moo koy waral. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah di leen nuyu di tontam ci laaj bi nga indi ndax góor moom bu day judduwaale xuur góor bu mën doon daal nag ñoo xam ne seen xuur du wàcc nee di wàcc bu ko defee loolu am na parents yoo xam ne dañ koy yéex a seetlu wala buñ ko seetloo tam dañuy yaakaar ne kii dafa judduwaale wa xuur fekk na da koy judduwaale na ko mais dafa dul wàcc day aju am ñoo xam ne dañuy dem ba nekk mag door a dem ci hôpital ñu faj ko opéré leen wàcce ko nga xam ne feebar la bu tudd cryptokédie feebar la buy dal yenn góor yi bëriwul nag ñu muy dal dina am ñoo xam ne benn rek la ñu am fekk loolu ba tey benn bi ñëw na mais dafa aju ci kaw am ñoo xam ne duñ ci am benn du wàcc ñaari yëpp day yéeg bu ko defee koo seetlu ci doomam bu ci teelee jóg ñu opéré ko mu wàcc dana dimbali doomam ndax am na fu muy àgg mën naa seey am na fu mu yàggee mën naa dem ba seey ci biir nga xam ne léegi day mel ko judduwaale ko te fekk judduwaale woon na ko maanaam dafa wàccul woon am ñoo xam ne benn lañu am fekk ñaar la woon benn dafa aju benn bi génn moom itam waajuram day jàpp ne benn xuur rek la am ñi am na nu mu daal ba xañ leen seen àdduna yàqu am nu mu daal ba amuñu doom ba ni ñu faatoo am ñoo xam ne dal leen ba nangu ñoo takk jabar ndax bëgguñu bu jigéen bu gis ne ñoom benn xuur lañu am wala amuñu xuur du xan sax duñ ko nangoo def wala dañuy nekk lu yàgg di dund duñu am jabar duñu am sax gel duñ nangoo doxaan ndax duñu bëgg xam li nekk ñoom. mais est-ce que tam loolu du complexe bu ëpp moo koy yóbbee ni parce que feebar ñëpp lay dal te jàngoro boo ko weerut mënut wér. waa xam nga dafa am benn phénomène bu am. dafa am benn affaire boo xam ne anecdote la boo xam ne man daf ma impressionné dafa am bés. am koo xam ne benn xuur la am. léegi mu am xaritam bu mu yaakaar lool wóolu ko lool daa di toog a xaritam bi affaire bi nag yàgg na si bëgg waxtaan xarit bi mais da ko doon wàcc léegi ba benn jour mu ne xaritam bi man de dama am problème xaritam bi ne ko ban problème mu ne ko man daal sama problème mooy benn xuur laa am xarit na ko mu ne ko waa dam ne ko loolu de saa yi nga war upp si jàppale loolu moom doy na waar quoi léegi amul solo dina si jàppale neen waxtaan ak ñoom ñaar fekk heure añ mu ngi waaj jot ñu wax ci waaj ne ko loolu de yaakaar naa war nañu ko mën a faj xam naa hôpital yi nangam ba ñu waxtaan te mu confier ko xaritam loolu problème am boobu naka la dem añi bi mu ñëwaatee fekk xaritam bi am ñaar ñu mu toogal naka la ñëw rek jubleen rek ñu commencé ree waa ji nag dem na ba bëggatul sax fréquenté fi mu daan fréquenté dem na ba mujj gi am kersa nangatul génn te lu mel noonu li nga wax noonu jàngal dañ koy weer waaye ak fa nga koy weeree boo amul ku la ko mën a fajal am na loo xam ne sa yaay bu ko xamee sax soo moytu mën na koo wax toogee ko ba ñu si war a jot ñu si warut a jot parce que ku nekk am na xarit moo tax ñu ne ab médecin day am secret day am bàmmeelu biir
yii nii képp koo xam ne dal na la su fekkee ne ginnaaw opération bi jafe-jafe am doom tam dina am waaye yooyu yëpp solution am na yàlla lu mu teg nit rek am na ci wàll leneen loo xam ne moo koy saafara ba tax na bu kenn découragé ci ne li suma daal rek du ma wér waaw ndax am na ñu bëri ñu daal ñu def chirurgie benn ba ñaar yëpp génnaat ba alhamdulilah am na ñoo xam ne benn bi sax mën nañ ci am doom bu ñu fajoo nga xam du jar sax opéré am ñoo xam ne opéré nañ ba ñaari ñëwaat ba léegi seen jigéen bu ñuy seel mënut a jàpp ëmb te loolu yëpp bu dee ci wàllu xam-xam bu ñuul day wér bu dee ci wàllu xam-xam bu ñuul day wér ba nit ki mën a amaat doom dellu fa mu nekkoon mais est-ce que tamit loolu yomb na parce que boo xoolee ni nga expliqué loolu ñu ci bëri ñu ko am instant bi seen xel génn na ci wàllum doom de découragé nañ de. waaw dañuy découragé mais bu ñu tàyyi bu ñu tàyyi ndax borom xam-xam yi nga xamante ne yàlla may na leen ñu ngi fi te am na ñoo xam ne ku dajeek ñoom yàlla dimbali la ku dajeek ñoom rek sa aajo faju tey ki nga xam ne mu ngi ñuy seetaan di dund la même chose jaaxle woon lool est-ce que tey su la seetee mën nga ko dimbali. waaw bëri na ñu mës jëflanteen ba tey yàlla def ñu am ay doom loolu ñuy seetaan xam nañ ma ci wàllu am doom jafe-jafe am doom nekkuma ci koo xam ne dama naan ñi ma ci xam sax ñëpp ñi ma ci xamul ndax ñu ngi ci dimbali ci wàllu woowu bëri na xam naa yow mi sax loolu di nga ci am yaakaar naa loo ci mën sa waaw loo ci xam daal waaw en tout cas loolu la rek toujours dañuy am mbégte ak kontaante di la seet si parce que da nga nekk koo xam ne macha allah da ngay taxaw sénégalais yi à chaque fois kon bu ñu amee ay feebar yoo xam ne bëri na ñu ko yor jaaxle dem ba découragé te nga mën ci taxaw di ci taxaw ay nit ñu gis ko ñu seet si la fexe àdduna bi yëpp waaye sénégalais yëpp yi nga xam ne am nañ problème bi mën na xam nan naka la ñuy def pour gis la gars yi di fàttali ne numéro bi ngeen gis ci suuf boo ko woowee direct di ngeen ko jot wala ngeen jot ci secrétaire am yi kenn bu defee nga waxtaan ak moom ngeen xool naka ngeen di def ba jokkoo ak moom waaye naka ngeen di def ba mu taxaw leen Sëñ Babacar xam naa ne waxtu bi moo ñu jot su ko defee rek nga def ñaan Sëñ Babacar xam naa waxtu bi moo ñu def su ko defee rek ñu def ñaan daw ba suba ba beneen yoon. waaw dañuy wax aleykum salaam dañ lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ndax li ñu bëgg waxtaan lépp sax comme commencé na lëndëm te timis mu ngi bëgg a jege. bëgguñu waxtu bi fekk ñu ci jotaay bi. macha allah bëgg nañu joxe waxtu suñu borom bi. kon dañuy jox dig daje ci yeneen jotaay di wax waaleykum salaam wa rahmatullah. moo di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati